dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na naka ci mbir Amadou Ba ak Macky Sall soutien au candidat de Benno Bokk Yaakaar APR naka fi ñu toon yi def na bloc naka fi ñu toon yi taxaw nañu tembe ngir jàppale Amadou Ba gannaaw naka ba mu wéete woon ci campagne bi nga xamante ni ci moom la nekkal PDS naka ci boobee jamono engagé na ab combat suprême fi ñu toon yi naka ñoom taxaw nañu kañuy xaar rek moo di cour suprême mu àddu ci mbir moom nga xamante ni foofu lañ ko béccee woon ngir ñu xool seen mbir cour suprême boobee ni kaa juma ji naka la fas yéene amal ci ab audience spéciale recours bi nga xamante ni si moo di PDS dugaloon na ko les libéraux nag ñoo ngi invoqué ay audio yoo xamante ni si moo ngi doxoon ci diggante Amadou Ba ak membre yu conseil constitutionnel ñoo ngi sàkku nag ñu daal dee màbbal ci nu mu gën a gaawee conseil constitutionnel ndax dafa am yu bëri yoo xamante ni si ay ndëngte yu war a joyante te loolee moom daanaka fi ñu toon yi dañ ko war a lijjanti boobee jamono nag yeey sa ko yéene kaay dikkaat na ci Macky Sall ak Amadou Ba fi ñu toon yi Macky Sall moo ngay soutenir Amadou Ba bu dee livre ak saba nag sur les sages ubbil yéene kaay bi Macky Sall nag mu ngi doon àddu la mu xamle rek nee na ay mbir yu doy waar yoo xamante ni si xewoon na ci réew mi conseil constitutionnel nag fi ñu toon yi dafa outrepassé ay prérogative am waaye nag moom mënoon naa def leneen waatere daf ci dëgg bal bi tànkam colère noire nag la Macky Sall am ci validation candidature Diomaye Faye ak invalidation bu ñeneen ñi loolee nag daanaka booy xool yéene cabinet bokk na ci li gën a métti Macky Sall nag fustigé na ñaawlu na bu baax a baax ci presse bi ay audio yoo xamante ni si moo ngi waxtoon ak Amadou Ba te mu dal dee fuité loolu nag Macky ñaawlu na ko ci biir yéene cabinet quotidien à confiance renouvelée à Amadou Ba Macky remet son soutien yée biir yéene cabinet sàkku na ci mbooleem militant responsable ñu dal dee soutenir ki nga xamante ni si moo di seenu candidat ngir ñu mën a am ndam ci élection présidentielle yi nga xamante ni ca la ñuy dëg man boobee jamono di vrai cooki fin nag ak procuration les patrons vont entrer en action Macky Sall en branle sans machine nag ak électoral bi nga xamante ni si bëgg na koo teg la moo bëgg rek moo di ñu ñam moom si boppam nag ñëpp dal dee bootu ci gannaaw seenu candidat boobee candidat bi di Amadou Ba ñu mën koo jàppale libération en vue aujourd'hui Sonko ak Diomaye Faye yéene cabinet boo moytu ni ki tey ji daanu génn ci kaso gi ñu dal dee ne yéene cabinet témoin nee na ci gannaaw réunion bi nga xamante amal na ko APR naka fi ñu toon yi taxaw na joxante loxo la ñu bëgg rek moo di jàppale Amadou Ba mooy seenu candidat soutien boo xamante ni si du am benn jafe-jafe Macky Sall moo dajate addu président parti bi annoncé nag sur le terrain yéene cabinet ñaari waxtaan yi nga xamante ni si ñoom seq nañ ko ci campagne bi dal dee am dégagé nañ mboolem responsabilité bi nga xamante ni si dafa lalu rek ngir gémma teggi Amadou Ba teg ko na le Macky Sall c'est brébiif nag yéene cabinet fi ñu toon yi Macky Sall taxaw na ñu taxaw ci libération yéene kaay wax ci référé suspension PDS ak alliés yi nga xamante ni ñu ngi leen examiner ni ki démb ak tey cour suprême boobee nag réduire na les délais yi nga xamante ni joxe na ko gannaaw requête bu PDS ak alliés nag ñu sàkku ñu accélérer procédure bi seen avocat nee na nag fukki fan ak juróom lañ waroon a am ngir ñu signifier notifier agence judiciaire de l'État Ousmane Diagne moomee moo fas yéene représenté parquet général bi yéeni kaay bi di libération moo ngi xëy di ko fesal yéeni kaay bi di l'observateur xëy fesal leneen temps fortu campagne électorale bi ak idi méthode bi nga xamante ni si moom la daal dee teg nee na moom fi ñu toon ni dafay teg rek di dem di def ay visite di itam di recevoir ay militants waxtaan ak ñoom ci programme bi nga xamante ni am na ko ci réewum Sénégal ci élection yi dal dee dem arrêt du processus électoral le PDS naka fi ñu toon ni sànni tàccoom nag lay joué ndax fi ñu toon ni cour suprême boobee rek moo ko dal dee dese fi ñu toon ni dana ko leeral niki tey jàpp ëllëg ñu xam nag ëllëgu PDS boobee ak élection yi ñu war a wax fan lay mujjee Déthié Fall mobilise et s'engage fi ñu toon ni Déthié Fall nag ca mbir kilaan Koungheul ak ca Koumpentoum Tamba nag bàyyiwul dara raafal na foofee ak ndiiraan boo xamante ni am na doole lool le quotidien yéene kaay ne leaderu proposition bi nag ak Idi moom nga xamante ni si normalement waroon a encaisser ñaari milliards gannaaw bi ñu jàppee ne fi ñu toon ni moom mooy leaderu opposition bi waaye argent boobee nag mel ni njortees nañu dañ ko viré ci compte bancaire am waaye nag confirmé gul moom ki nga xamante ni si moom moo wooyee boppam chef de l'opposition jeu de dupe dëgg la Macky Sall nekkee moom ak Amadou Ba ubbil yéene kaay bi tribune ne booba ak léegi nag jaaba jonge nag njaaba njalle gi bëri na lool te booba ak léegi Amadou Ba xamul fu muy doxee ñu dox dem ca Kédougou ak accident bu métti ba fa dal dee am juróom-ñetti doomi aadama yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan gannaaw nag ñaari oto yi fa dal dee daje 7 places ak benn camion bu loolee nag jur joote bu mag boobee nag yéene kaay bi ne fi ñu toon yi daanaka sàkkute bi mooy ñu fexe rek ba defar yoon woowu nga xamante ni si daanaka la muy indi ak joote bari na lool cay Sénégal chaque jour ak kaa yu bees ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg